Assalamualaikum warahmatullah. Na ngeen def ni ngi ci bi tay moom vidéo bi dama leen di indi tay dama leen di wax lan lañuy télécharger FIFA 19 PS4. Tay dama leen di wax lan lañ koy installer. Waa léegi bu fekkee avant loolu su fekkee abonné go sama chaîne YouTube bi nga xamante ne moo di Mohamed Essay Vidéo ma ngi demandé nga abonné aussi tamit nga jëm vidéo soo ko mënee partager te kenn mën see jotuñu nga partager ko. Léegi foofu léegi ñu commencé bo avant loolu bu ñu dugg fi nga xamante ne moo di Google ñu dugg Google après bu ñu duggee Google ñu dugg fii nii fi mu barre de recherche foofu mooy barre de recherche bu ñu rabi bazar yaa ngi gis bazar APK waaw bazar APK waaw ba pare bu ñu ngeen ñëw fii nii download bazar APK waaw fu mooy bazar APK après bës foofu noonu download ba neen télécharge xaar ba mu wan leneen daa mel ni ñëw na de waa léegi bu dafay yéex soo connexion bi dafay yéex bu ñëwee ngeen kii nii boo ñëwee boo leen gisee télécharger kànd may ngeen bës foofu noonu bu ñëwee mu installé ba mu pare waaye bu installé boo ko installé ba pare mu ngi nii loolu lii daal lu yomb la mais jarul nga fay def charge gis na ñu ñëw fii nii ñu ñëw fi jeu ba li langue arabe la mënoo koo def français wala anglais waaw bu ñëwee ñu ci foo may barre ñu tàppi FIFA nañ def FIFA 2024 waaw bu ñu defee bu ñu gisee FIFA 2024 nañ bës foofu rek bu ñëwee nañu wër FIFA 19 très bien yaa ngi ni gis ni moom nii sa nii boo ñëwee bana nga xa installé boo commencé nga ne danga ko bëgg a télécharger gis na ajira mooy ouvrir nadab mooy installé mooy nga installé ko bu ñëwee dina ñëw feesee rek dina lawal ajara waaw bu ñëwee boo recherché mu ngi nii gis mu ngi nii yaa ngi gis war ko gisandoo ñëw fii noonu ñu xool ba pare bu ñëwee fii bu ñëwee day recherché comme fond de léegi dañu commencé dugg gis na FIFA 19 football ba baax bu ñëwee xam nga dañuy publicité bu ñëwee mën ngaa continuer ba pare ñu ñëw fii x ci kaw gis ngeen loolu ko gisandoo FIFA ngi nii FIFA 19 bi mooy FIFA 19 loolu ko gisandoo nee naa ngeen tàppe di like di abonné gis ngeen te am na ci solo loolu ko gisandoo
ba pare léegi nii c'est facile léegi lii daal yomb na loo ko def yomb la Have you